assalamu alaykum sen émission sen jotay tay nak ñukoy sekk ak honorable député Mousli Diakhaté honorable mang lay nuyu may lay fay Ahmed fañu doré laaju rek moy walu nawet bi fim nek ni nak ñew nañ ba ci wéru août bi fim ni ñi ngi jambat dal amna ndox ak amul ndox ak yoy gis nañ sax nga def ay proposition mais fi ñu yexi tay ci nawet bi est-ce que titre lool Amen may lay nuyu di nuyu mbokk Sénégal yépp di nuyu wa Sen TV di nuyu ñukoy sétane ñepp waaw xam nga nawetu Sénégal ku ne xam na ni ñetti wër lañuy bay tok juroom ñenti wër mois de juillet dana fekk nawet bi dor ba sori fi ñu tollu ni muy mois de août dana fekk ñebbe ñor Amen dana fekk ñebbe ñor bay kat bi am ñambem am jombasam bu amé gerte xaram xam nga buñu xolé jiw ba paré dañuy denc xar ji xar joju dañ koy def gerte no fly bu ko défé mom lañuy bolé togg di ci def seeni kéré yu neex di ci def seen ay dafin yu neex wayé ko xamanteni da nga xalaatone ni fi ak ñaari wër di nga am li nga bay lo ci manalek yalla mi nga xamanteni mom momu tawam nak tay def lu ko neex tay taw bi kon xam nga ni réserve yi genn na té bo musaana dem ci all bi da ngay gis ni kilifa yu mag yeb dañuy am liñuy wax sakum jurom magasin lañ koy wax ci tubab waye magasin lay doon bo xamanteni balako borom keur ge genné dafa fekk nawet bi ñew ci la koy dooro ubbi def ko dundu nawet té dawul té nguur gi da daan dimbali baykat yi kon nak su fekke loolu lepp yalla def na réserve yi jeexna yalla mi mom tawam indi wuko kon ku nek xamna ni all bi soxla nañu ku len dembali lolu mo yeen ñi faré ci nguur gi ne dem mel na ngeen koy bañ xif ak nangam sax nit ñi soxla nañ ngeen daw ngeen dedet waaw xam nga xif buy ray amul waye fagaro gën faju li am solo moy xam li xew parce que day am lo xamni experience la ñu diko dund ci biir rew mi moy ba Sénégal di Sénégal ba légui sa yu nawet bi ñëwé nguur gi dina sécuré baykat yi ci walu soudir parce que lolu lañu baxo xam ndax liñuy bay bari wul ñetti wër lañuy bay lolu nak bul ni ñun dañ ni yacc neewu ñu yacc parce que buñ non yacc do dégg déclaration bi nga xamanteni def na ko vendredi bay passé wote sénégalais yépp ñu japp ci solidarité nationale bo xamanteni dañuy dimbali suñu mbokk baykat yi ñu dem dimbali leen ñu am luñu dundé mais jour gi aussi am luñu dundé défé na ni li xew tay suñu ko xolé moy état dégg na ma ndax le président de la république génné na juroomi milliards pour ñu dimbali baykat yi ci dundu wayé lolu doyul sénégalais yépp dañ ci wara japp so gissé 82 Abdou Diouf woté won nako dagon sax salaire à la source té lolu man mom la demandé ñu dag salaire à la source bonne volonté yi ñew société yu mag yi ñew ñu dajalé ko dem dimbali ji baykat yi kon kay yeen nangu ngeen xif amna suñu démé ba ay ba député di proposer pour ku nekk nañu dag salaf ci sa salaire dimbalé ko ñu nekk ci kaw gaak yoy kay kon yeen nangu ngeen xif amna ci réew mi waaw xam nga dama la ni xif buy ray amul way xif amna té dem xif kay xif bu yagge rayé dé waaw xam nga nak ñom duñu leen bayyi ñuy dé té ñom duñ fa tok di dé xana xamoni bo xolé 82 maral wi fi amone motax urbain bi melni lolu motax dakaru fess parce que ben atu maral dina top am rew ñaari at ñetti at ba ñenti at té li ci gëna am solo amet ci solidarité nationale bobu bo xolé 86 kër 86 suñu équipe nationale mo doon footballé ñu ni ben jigen bu nek na joxe ben gramme or une dame 1 gramme d'or un élève 10 francs ñu sensibilité ci sénégalais yépp ñepp adhéré ci ñepp and ci ba suñu lion yi dem participer kër 92 86 comme ci football lañu mëna sensibiliser nit ñi pour que ñu japp ci pour que suñu équipe nationale bi de football yi a plus forte raison que nak fi nga xamanteni fi la adina bi tollu crise mondiale am fi nga xamni fi la sénégal am cas particulier moy heure bi mu doon taw ko ndax lolu aussi changement climatique bi am na ci kon tay limay demander moy sénégal yépp ñu solidaire ñu solidarité ci suñu mbokk yi ci all bi parce que nak ñom
duñu fa tok di dé mais kan mo wara ñëkke lool yeen xana tay ngeen doga nangone changement climatique wala cycle bi mom mo changé parce que li bu dalane Ablaye Wade tan yoy yeen nga ci opposition mi li ngeen na lo dal ay mirum gaaf laak waaw dëkk bi mësta tok ba heure bi té amul ndox ak té dem ngeen fu neeni bay passé 15 août té tawolé yalla jangi taw gis nga legui bimay xey di dem ties di dem asiyam jalla ji sama ben mbok yalla nako yalla yeureum te yexé ko mi ngi taw ndax serigne su bax ci rew mi ñi ngi ñaan ndox mi di wacc xam nga opposition ak lolu honorable dafa réalité xam nga lolu lepp li am solo tay du li wessu ci Ablaye Wade parce que Ablaye Wade lu mëna xew def na fi lutax ñu sanctionner ko genné nañ ko man dama contre yeen li ngeen fi defoon li am solo moy sénégalais yi bo fi defé dañ la fi jëlé tek fi sa morom ñun ñi nga xamni ñun la yalla tek tay ci bop rew mi liñu war moy ñu and def ben dank xamni rew na kenn mënu ko yor état day def len li ci dess population bi def ko té li gëna am solo ci appel bobu tay moy bala nga demander kenn nimbal na fekk sa loxo ci di lembé ci bir nimbal na ca fekk sa loxo ndax tay bu fekké solidarité nañu ak monde rural bi kat ya international bala ñu leena wo ñom dinañu ñew sax dimbali ñu ndax dinañu xamni ñun neewu ñu yacc baye suñu mbokk yi ci all bi ñuy am ay problème té li ci gëna am solo té am ci solo moy sénégalais bu nek def ko sa yef bop xamni sa mbokk bu joggé ci all ba ñew fi parce que amul lu mu lek du ñew ci muslim d'accord légui day ñew ci yow parce que yow la xam té amet li ci gëna doyati war moy gis nga rakal joju ñuy wax du question dañu amone gerté guñu denc diko rakal sen jiwu wi mom lañuy jël rakal ko jël diw gi jaay ko jënd ci ciép jënd ci soble jënd ci kétiax ak gédji buñu démé diko mbaxala ka dexi ndax mu sakkan kon tay da ngay gis ni baykat bi bu yalla ji tawé sax est ce amna lu mu ji tay baykat bi nga xamni jiwon na jiwom nebon na kon prévenir mieux vaut que guérir waay buñu démé nak bañu rakal joju nak manam ñukoy jëfëndiko nak lolu xam nga titlu na wa xam nga lolu tay xeyna ñu bari tay dañuy goné mais lolu yag na ci Sénégal néna la 82 dañu amone ay problème yu metté 82 ak légui dafa am lu fi dox lolu fa doxone nak ko fi waxone né rakal ñing koy lek ci kaw ga la lay wax ni ngeen wéddi ko ba tuddi ci suuf rakal ji mën nga ko jël def ba mbax dexin ko waaw parce que su fekente ni gerte rek nga am ci kër gi waaw do jël gerte gi diko yey da ngay jël gerte gi rakal ko dem jaay diw ga jënd ci ciép jënd ci kétiax jënd ci soble dik boole ko ak rakal ji diko dexit parce que rakal joju gerte lay donat xamo lolo rakal joju gerte lay donat c'est à dire nit ki du teub rek di wax ni ci air bi man limay wax experience bu leer la ci tax man xam dama donga dara la du yow ki wax lolo xam nga ko bien sûr ah mais da ngeen ko weddi won na commencement ba tedd ci souf manam dal ci kaw gatal dal moy li am dal weddi mom gis na ci bokul xam nga weddi mom gis na ci kaw ga mom sonu nañu li xew moy man radio communautaire yeb dañ may wo ndekete appel bi yegg na ba ci ñom amna ay ñu bari ci kaw gi wo nañ ma xamal ma ni lolu nga wax non de man mi mom la def sama juu la jël dem segal ko jaay diw ga jël rakka ji tek ko ko appel sa appel bi legui nañ ci sa appel bi legui nañ ci delu soat est ce que yow fim nek ni xalaato ne li nga waxon sax sax yalla yalla bay sa tol wa nguur gi ñoko wara ñëk wa bo gisee rawati na yow mi nga xamne député nga gis sa morom député ne len nañ len wañi ci suñu salaire touti nak ba pare ñeneen ñi doga dik parce que ñin mënu ñoo wote ba pare te jëkke wuñ ko wala wa xam nga lool suñ ko def fokk mu ñu jëkke ko ci assemblée nationale ba amna ci député yu ma wo xamal ma ni ñom nungu nañ sa xaj seen salaire joxe ko mbir mu nek nak soko dé def té mu touché nation bi dafa am ay mesure yo xamanteni fokk nga jël ko di nga waxtaan ak nit ñi di nga concerter wu ak nit ñi di nga def li nga xamanteni mais li amul temps aussi mom la laaj hein amul temps mo amul ci affaire waaw temps mo amul motax le président de la république génné 8 milliards amat xam nga tay suñu wote won sax di dajale suñu fukk ak suñu juroom bala ñoo dajale milliard lolu benen affaire la xam nga bi fi mbeun mi amé 2012 du 2012 la won 2012 bi fi mbeun mi amé ngeen di téléthon xam nga dajale won ngeen ay millions yu bari mais ñaata jour ngeen dajale won ay millions ak en ñaata ngeen ci dépenser énergie bi ngeen ci def temps bi ngeen ci def té taxul ngeen atteindre 1 milliard kon su jëlé 1 milliard tek parce que moy président de la république ñun ñi ci dess aussi dañu wara sacrifier wu dañu wara solidaire ak suñu mbokk yi bul xalaat assemblée bi rek waxna la légui ni la yow sa mbokk tay mi
bu joge ci dekk ba di ñew ci man parce que xawma ci yow la jëm ci parce que du fa tok di dé motax affaire bi ñepp le tousser situation nationale la il faut ñu jël ko tel quel sont d'accord ñepp xam nañ né assemblée nationale mom bu ñu nexé sax ñu né plier poto yu yorum rew mom sax la commencé parce que luñ fi lek ak luñ fi voter ak lepp fa lañu koy défé dañ dan gis dal bu vacances parlementaires jotane ngeen profito ci def ay visite dem ci prison dem kawga té bi yo nak dañu gis député ñu né yacc wa xam nga machallah man bi moy sama deuxième mandat wa gis nga vacances parlementaires suñ ko dé wax dem ñuy permettre parlementaire bi mu dugg ci biir réew mi bi yo amul bo ma maye rek ma yekale dañuy permettre parlementaire bi mu dugg ci biir réew mi dem def visite de terrain xam lan mo xew ba nga xamantene bu parlement bi ubbe su dé wax du wax ci défena ak nénañu ma mais day wax ci lo xamantene mo ci tek beutam lol ñak ñiko wara organiser moy les commissions les présidents commission ñoy organiser visite yoyu wo parlementaire ñu participer ci parce que mbir mu ne dafa am lu muy doxé gis nga daw dem nañ ci prison yi mu jur aussi lu positif lu am solo ren nak defa guñu dara xamna ni ñi ngi gissé waye en tout cas li am solo moy man mom lu tax kay defo len dara te yow mu leer na len yow ren non seulement tawul mais xif ga ngay yott wa kawga député né ya ci teud sen kër musli di proposer nañ tak bala ngay tag ay salaire kay xana ngeen dem ba ci ñoo wa ñane ya ci nak man dal man day newuma ya ci man newuma ya ci fo dem bi ngay ñew ni yow ci buntu kër bi lañu dajé man damay dugg ci biir askan wi parce que député il faut nga jigé sa population il faut nga am proximité ak sa population tay li am solo moy dañ ni jël nañu vacances normalement député ya dëkk Casamance war nañu mëna organiser wu def sen ay visite ñi dëkk Kadior naka nonu ñi dëkk fenen naka nonu waye bu fekke amul lenn lu yëngutu nak ku nekk xeyna ya nga yëngutu ci sa bor mais en tout cas dal man dal ku ne xam na ni ma nga yëngutu ci li nga xamanteni motax sénégalais yi dina jox sa wax nga ko sa bir wax honorable moy bi moy sa ñaarelu mandat ñaanalu leen tamit manam mu yëm fi waye lañu gis dal moy assemblée bi mom da melni lu sedd rek ne gëng gëngaral nonu par rapport ak yenen assemblée yi fi jotta jaar ñin ñu jot ko fat ba ci bi passé ni sax débat yi da doon jax pertinent waye dal bi yon dal sedd na dal xam nga assemblée bele tangon na wax deug yalla sénégalais sentiron nañ ko et pourtant man nan ni ñenti opposition donc ñenti nit ñoo fa doon opposé wu muy man Ndey Fat Touré Imam Mbaye Niang ak Ousmane Sow ñom Fatou Aïdara waré sar tour waaw ñom Fatou Aïdara ñoñu di mais assemblée bi mom da waaw bi nak dafa melni opposition bi kon ñoo deful seen liguey opposition bi deful seen ah oui parce que xam nga majorité du contre état majorité du contre état day accompagner état mais du té nga wax li nga xamanteni jaadul ay député nekkon nañu fi bok ci assemblée bi ni ñu genn te buñu gissane lu nekkul yoon dañ dan taxaw ñom Samba Diouf Ndiam ñong leen di fateliku député ba Ndour dekk Fatick ñong leen fateliku buñ fi bëggee dakk ñom Macky Sall ñom ñepp dañ doon taxaw te bo mo ni bobu ñi ngi fekkon ñi ngi nekk ci waaw xam nga tay bi nga xamanteni gis na lo xamni Sénégal war na no yëngutu état war na no yëngutu man ci majorité bi la né mais téwul ma wax ko te téwul ma wax ko parce que li am solo moy non li am solo du farak ma Samba wala ma Demba farak Senegal mo am solo te ñun rew mi lañ farak am na ñoo xamne sa wax di neexule xam nga bo bëgge bokku majorité di xam leni xifa ngi yott askan te ñom ñu ne xif amu fi waaw man nak kenn waxuma ni neexuma en tout cas kumu nakare waxuma ni neexuma parce que man lima wax mom ci lu leer la ko tek xam nga nak man mom li am dal waxna ko sama ben xarit bu nekkon ci régime beulé maniko li ngay laaj ni kumako wax kamako wax ak yow mi mako wax yeb senegal ma len gënal ndax man awma fudul rew mi te nak man rew me may fal kon man rew mi lay andal mais lan nga japp de mom moy expliquer bi yon dal ci vacances parlementaires yi defo len comme ni ngeen defo ndaw da ngeen jitalon ay réunion sen biir avant ngeen dem wa ila bi ngeen demé vacances ngeen gisse waxtan en tout cas commission loi bi nga xamanteni metu djibril war moko jité defon na liguey bu am solo daw ban ci joge aussi jurna ay resultat yu am solo yu positif parce que xam ku nek xam na ni kasso senegal ni mu mel depo wul ak humanité lolou nak commission bu nek président bako jité mom moy def programme dem wut ay partenaire
and ak ñom mais assembler suspensioné ko aussi parce que ab liguey la bo xamni liguey bu laaj ay moyen la lutax defu ñuko nak wax deug yalla xamna ni bo len gisee dinañ laaj la ko d'accord mbay mi mom bu ko tan bi maye wat il faut ñu delu sat ci ndax ñep xamnañ na mbay mom mo yorub rew nañu ñew nak ci ap fièvre bo xamni ñu ngi koy lembe fim nek ni biir afrique di ebola ji wax ji tam bari ñu ne dal sénégal ñaanu ñu yalla ma sha Allah mu dugg fi yalla téré waye tam nenañ tam duñ tej ay frontière tamit té yeneen réew yu koy daw yeb di tej ay frontière est ce que lolu tamit neex na dégg yeen ñim dal mën ngeen dugg say bu len nexé waye réew mi bëgg ñu ma am fièvre wa xam nga ebola bi yalla nañ ci yalla mussel amin ñun sax nak dam naan yalla dinañ ci mussel ndax ca jamono peste ba serigne bamba genné won ay tour yo xamanteni boko jangé dula dal tay gennat na waye li am solo tay défé naani xam nga dekkendo dafa am ak surtout suñu digënté ak ñimu dal niñu jigé waye war nañu jël ay mesure yo xamanteni képp ku joggé fofu bo duggé ci biir réew mi dinañ la isoler défal la test iske indi wo febar bi bamou leer ne amo febar bi ñu door la bayyi nga dugg ci biir rew mi comme niko yeneen rew yi di defé lolu defé naani ay mesures de prévention la wara doon benen bi ci dess moy tay li jaadu won moy parlement bi ubi session extraordinaire parce que bul faté ni bi fi courant bi di ñu bëgg ray mbënn mi sonal ñu mais dañu ubi session extraordinaire wo Samuel Sarr ak Omar Sarr ñu ñew expliquer lan mo waral li ci la fajo ci lu bari ci la fajo ci courant bi sen nguur gi ne defu ñuko alors lolu nak defé na ni war nañ ko def tek ndax lu jaadu la parce que bu dara amé muy situation bo xamanteni dafa touser nit ñi dafa touser population bi titel askan wi question d'actualité la du question orale dafa wara dañ ko wara ubbi ci sasi wo ñi nga xamanteni ño yor frontière yeen mesure lañ jël wo ministre de la santé aussi yeen mesure lañ jël parce que lolu mo normal té lolu parlementaire rek moko mëna mais yow député nga wa député la dé bo nekk le président wala nekk président commission wala nekk secrétaire élu wala nekk luñuy def fofu tamit yow honorable député nga sa askan ñoo la jël né la dañu bëgg nga dem togal ñu ci pinc ndew réew ma sa askan wowe tam ñi ngi dégg né ab jangor ci dëkk yi leen wër est ce que tamit yow wala da nga bëgg nek sétan kan dal ay ak ay ak ay parlementaire yi nga xamantene ba tax témèr lañu nak ak juroom fukk té témèr ak juroom fukk yoy ñu ci bari tay nekku ñu sax Dakar dem nañu ci sen département yi téléphone yaangi ñu joggé waye li am solo moy ñun ñi fi nek ñi ngi organiser wu ci manière bo xamantene dinañ ko def xala mandir ba jox xala do fi jaar parce que nak ndekam yenen organisation yi ñoo taxaw pour xex ak ebola bobu a plus forte raison que député bi nga xamanteni askan mi mo la tek fi ni la yama yoral sama baat mais ya nga wax sank ci affaire contrôle beek yoyu ñu ci bare dañuy bay xel Dakar bo démé hôpital Fan wala ñu né institut Pasteur fa lañ yobbu lañu ñortu né dombalak ñang koy xol duguna fi mais est ce que ñi ngi calculer fa nga xamné manam nak moy racine ba ca frontière ba ca bopom est ce que contrôle bi ñi def fi ak ñi ñi isolé ak yoyep est ce que moy yoy ñi ngi fofu wa mo tax man le ministre de la santé tay war na ñu wax ñu yeen matuway yeen matuway la jël ci lolu parce que bo dem bo xamé guiné ni mu dugënté ak sénégal da ngay taxaw ci gi kër fekk fe guiné la bo frontière mëno ko tej ñun démon nañ fi mission bo xamanteni ñi ngi ci biir guiné mais ñi dëkk Ségéjor dañuy xey ñew ci séminaire bi buñu paré dem ñibbi wat sénégal xam nga lolu dekkendo la bo xamanteni do def dara luy ñaaw lu yaq waye nak war nga jël sa ay matuway ba nga xamanteni contrôle bi wara am suñu digënté ak ñi joggé fofu di dugg ci fi mu am nak lolu dafa normal mais dekkendo nak ba ci nak sa dekkendo ci bobom nak nar la lor nak est ce fofu ful la waru fa dugg wa makka né nañ ko ebola do ñu non wa ko di war né nañ ko ebola avion du wacc sa réew dal fa té ñomit avion du joggé sen réew dem fa
en tout cas li suñu digënté ak Guinée yaakaaruma ñu man loolu mais en tout cas war nañu jël ay mesures yo xamanteni bép avion bu naaw fofa dal fi bo ñëwé ñacay wacc dinañ leen testé ñom ñëpp ba paré défal leen ay vaccin ba nga xamanteni vraiment dal prévenir mieux vaut que guérir d'accord nañu ñëw ci walum politique honorable amna ci ay élection yo xamni tamit jall na fi élection locale yi li ngeen di wax ni mouvance présidentielle ngeen bokk yépp tam gis nañ leen ngeen béron sen dara Mousli Diakhaté bok ci taxaw Dakar est-ce que lolu tamit lolu cohérent la buñ ko doon wax lu tok est-ce que dinañ né sen jëf yi ngeen def lu dëjju la wa xam nga local mom local la leader local bi ak localité bi mu dëkk mom bopam lay dëggal xam nga xana xamoni fi ne yow bu la neex la local yéteru yaq sa liggéey dara parce que sacerdoce la amul 1 franc bo xamné dañ la koy fay bo nekké conseiller municipal dagay nek conseil rek pour taxaw sa askan benen bi ci dess moy man amna ñuma ni lutax ngay duggu bir taxaw Dakaro ma xamal len ni ñun nak wax deug yalla xana tour wi lañ jël waye ñun dañu amone suñu équipe bo xamni depuis 2009 dañu doon liggéey muy maire actuel bi ak man ndax premier adjoint ba sa ak troisième adjoint ba ci benno bokk yaakar lañu dem waye amna PS yu ñew and ci ak ñun kon buñu xolé ñi and moy benno bokku yaakar bi maire bi AFP la man A3J la yor nek membre Macky 2012 PS bi moy premier adjoint FSDBJ benno bokku yaakar la kon kay benno bokku yaakar ño andat sok waye la am solo moy dama ko xamal ni ko demuma man di négocier ak khalifa pour bok ci ben liste dama nek fi ci an belair di fi liguey depuis 1998 ma nekkon ci parti bu ñuy wax jeuf jeul di fi def nak li nga xamanteni fa la sama doole yam ba yalla def jubootuma ak ñom ma and ak Macky Sall présidentiel mu gagné an belair premier tour Macky 2012 mo gagné la commune d'An Belair alors tay suñu démé local man sama bop lay deugal parce que du Macky mo ñew bëgg nek maire commune bi Macky il est le président de la république il est le président de tous les sénégalais tay localité bi ñu nek nga xamni Macky 2012 mo fi jëlon premier tour mo fi rawon premier tour tay buñu xolé biñu génné ñun def suñu équipe liñu rawé waat ñi nga xamanteni dañoo bédé ko té bédé wuñu leen parce que avant local yi ñom man woté na man Mousli Diakhaté wona len ñom suñu mbokk APR yépp télé lay waxé ni len ñew len ñu waxtaan ñuy démé ci local yi ñama ca wuy aussi ma wax len ni lima gëm moy ñu and nek ben jëlat dëkk bi tégaat ci ki fi nekkon may ko sens mu def deuxième mandat ndax à mettre deuxième mandat dafa am solo parce que premier mandat danaka ci tégi ngay né deuxième mandat ci ngay tek sa expérience bi nga xamanteni mom nga am gisuma len waxuñuma lutax defuñu lola en tout cas local la ku nek sa bop ngay deugal and nañu ñun dem ci local yi am fi 4152 voix alors que ñom ñi nga xamanteni ño jël 3ème position berdiko am fi 1927 voix wa manam yow dal mom li tax nga xous moy da nga bëgg deugal sa bop waaw xam nga nak man tam bi may and ak le président de la république fekkul won ku ne yacc rek mën ko kay and ak man dafa fekkon ko xamanteni dafa nekkon conseillère municipale depuis 2002 fi ci commune bi 2009 ma nek conseillère municipale nek fi deuxième adjoint bi moy sama troisième mandat ci commune An Belair kon fekkul won ku ne yacc mën ko kay ñu and dafa fekkon ku nekkon di liggéey ak askanam mu xamni ki mi ngi gor gorlu mën ko kay ñu and loola nak dama ko wara deugal ba mu xamni lamu doon xol ci man tay ji la walu gëna ay tay la walu gëna ay so gisé ñu wax la né la est ce que yeen ni ngeen andé ni and bu deggu la ci coalition benno boko yaakar gis nañu ko samp ngeen seen ndënd président de la république wa kërëm tam samp ci ñoomit samp nañ seen ndënd ngeen jakarlo ak ñoom té lépp né ngeen yeen ñëpp yena bokku ci naka ñun dé bédé wuñu kenn mais local non la amé local ko la xam nga tay honorable problème bi moy élection la wa xam nga local président né nga da ngeen doon deugal sen bop di nat sen bop président aussi di ci deugalalé bopam di natalé bopam ndax bu sañon am ñaarelu mandat 2009 ba PDS ñaké élection ñëpp dañ leen né yeen mom paré ngeen
est ce que ñom tamit li waru leen tital dédé du leen tital parce que 2009 dafa fekk Ablaye Wade nek ci deuxième mandat benen bi ci dess moy est ce que leader local yi nga xamanteni ño nekkal APR ci biir localité yi est ce que nit ñi gëm nañ leen parce que affaire bi du affaire présidentielle affaire local la mais loolu ñu légui sénégalais loolu lañu wa PDS doon wax dé sénégalais dañu comprendre lan moy enjeu local actuellement so gisé mouvement citoyen yi ak société civile bëggon ci participer parce que xam nañ ni affaire gox goxaan la du affaire présidentielle xam nga élection présidentielle nit ki la ak askanam nit ki ak réewam élection législative parti bi la wala coalition de parti bi ak réewam mais élection locale nit ki dëkk ci localité bi nga xam musli jaxate di xey di rombanté ak mom xam lu mu capable ak lu mu capable xam ndax ki warna mëna yor maire bi wara waru mënu ko waru ko mëna yor defé na ni affaire bobu batay bokul benen bi ci dess moy bu fekente ni dañuy wax ni musli pourquoi mu and ak taxawu dakaro mani bu fekente ni APR warna mëna and ak PDS ca podor contre ay satatal sal bi nek ci bir benno bok yakar kon pourquoi pas musli warul mana and ak taxawu dakaro bi nek ci bir benno bok yakar pour deugal bopam pour deugal bopam ñu dem publicité delu soit Envie de senteur parfumée?